Inshallah, inshallah, aduna otundanay, ujinan yow dangay jox sa morom naan, amul sisaate, amul sisaate, amul sisaate suñu Afrikaay. Jibi waaw mën nañoo waxtaan. waaw. Jibi nag ngir yàlla dama lay ñaan bul ma fen dégg nga man sa yaay laa. Jibi dangay tux. tux yaay non man duma tux. doo tux non wóor na wóor na kay. dangay naan sàngara. naan. waaw. yaay man nag maa xamee loolu. ah dama lay laaj rek. ay yow loolu yoroo ma kaa laaj de yow yoroo ma si tux ak naan. lu tax duma la ko laaj. danga ma yor si tux ak naan. yaruma la ci waaye jamono ci daa yàqu mun ngaa génn ci mbedd mi yàq la du ma ko yëg nga wax ma ko nag ci sutura ma xam ko moo gën bala ma koy yëg di am crise cardiaque waaye kontaan naa ci yow comme que nee nga doo ko def bu ko def nag ngel la tux baaxul naan baaxul day yàq doomu aadama te yow yaay sama taaw di benn bu góor ci man tey jii boo yàqoo jàppal ne sa yaay ngay sonal ndax kenn du ne bàyyi ba dañ naan ndey ja dañ naan ndey jaa bon ndey jaa liggéeyul fekk ndey liggéey na ba dee loolu dama bëgg saa su nekk nay nekk di résonné ci sa biir bopp bi nga xam ne boo jubee siggi naa boo jàddee sa ngéem naa te sa njàng mi nga jàpp ko nag ndax ëllëg mooy tax nga avancé ëllëg moo lay defar kon ngel la Jibi sama papa laa la tudde jàngal njàng mi nga jàng te xam ne ëllëg moo lay jëmale kanam ëllëg mooy defar sa àdduna te man mii maag sa papa ci yow la ñu yaakaar pour nga yóbbu ñu màkk ndax yaay suñu taaw ngay benn doom bu góor Amina jigéen la ba pare fan yii moom day taxawaalu nag war ngaa wax ak moom de temps yi li muy dox bëri na. ah pourtant fi muy dem du sori de. lan mooy fu muy dem du sori. parce que saa yu génn daf may tàgg waa xaaral ma ubbi. waa ubbil boobu ci bunt te li ma la wax nag ci bàyyi xel. Wah, wah tinggal lah. Wala la. noo def Yaa def jekk nii. lala naa la yow toogal. dëggal bi njëkkal bi waaye yow noo def Nama la. namu na Wala lu la mel di jëriñ. xanaa xool mu xool la daal di jeex Dégg loolu. Sama xol seetlu na guy bett nga ma nag waaye mbetteel gu neex la. surprise laa doon defaral Dëgg la. kii ay sama rakk nag yow faaw ma ñëw seesi la nag ah Ay kontaan naa maa la raw. noo def nag yaa ngi si jàmm naka tàngaay bi tàng jéer la def sant bu baax alhamdulilah mu ngi fii mu ngi fii mu ngi ci kaw ci xaram yi mu ngi ci kaw ci xaram yi. nga def nag liggéey bi. waaye ñu ngi ci kawam man dama laa gëj a gis temps yi boutique ba sax waaw nooy def ak kër gi xale yi ak togg beeg jàppal bàyyi te aw ma jànq moo tax sama tànk mënut a sori. bul dugg ci loolu dangaa war a wut jànq nag ah ngay wut jànq bu lay jàppale wala waaw loolu ngay génn di doxi say soxla di dem di dëkk wala ah Seydou de boo waxee mu ne jéeg daa war a toppatoo këram. laay lay la laa waxtaan la moom loolu xew na bu yàgg jéeg buy géré kër suba ba ngoon waaw nit ñi ba nañ ko dangay wut sa xale mu lay jàppale nga génn di doxi say soxla waaye jànq yi dañoo doy waar te bëri jikko nag. dara nag nga géré ko jànq danga koy géré teg ko place am mu réglé dëgg la. ah bu boobaa nga mën a géré sa kër yi def li nga war a def waaw dëgg la. te géré waale sa àllaaji te ba muy moom war naa mën a ne wala déet ñaar yëpp rek kenn mënu ko nag. ah ñaar yëpp mun na ko nag faaw nga def li bàyyi lee defal loolu mais kontaan naa waaye la yow noo def kontaan nag naa. am déet wallaay dëgg defal loolu nga am jànq nag incha allah dinaa jéeg ñi léegi dañuy am jànq de wallaay wallaay la. waaw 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 naka suñu waaja nag. deful dara lu xees dara defu ko ci lu xees ba tey maa ngi toog di ko xaar gisaguma ko kii moom doo ko ñambaanal boobu. waaye nag jàppal ni man du ma baax dëgg la fa ma nekkoon démb ak bërki démb ba tey maa ngi fa waaw. man gaynde laa dëgg la. su ma ñankee waaw doo baax te muy dëgg tamit. dina ñëw yow daal téyel fi nga téyel te xam ne xëcc bu daggul dikk. jeex te man ni ma la xamee rek ni ma la xamee xam naa day dikk. man ko baa mu yendoo teeg mais namu naa la loolu yàlla xam na ko
ah na nga def. Ay, ça va yaa ngi si jàmm. bien. naka bagage sëy nag yaa ngi kaw yaa ngi koy rëppatal wala bàyyi tooñ rëppatal ma daal rëppatal mooy poussière nag ah lu ne tekk baaxul de yaa wax lii wuy ma nag man bi may ñëw ci yoon wi xam nga rek mbirum jigéen dëgg la damaa dab de indisposé te yoruma samay coton mu xaaral ma ñëw fii sa kër la ma ñëw tamit kër nga ñëw nag jéeg day am ngànnaay nag waaye Seydou ñëwal wuyu ma nu mu gën a gaawee Seydou ñëwal wuyu ma nu mu gën a gaawee Seydou ñëwal wuyu ma nu mu gën a gaawee Seydou ñëwal wuyu ma nu mu gën a gaawee dafa tàng kay moom kay affaire bi bette douche baa ngi nii waaw kay fee la jibi nekk fi maa ko yónnee fu mu dem boutique ba mbaa yónni ma ko ay xorom ak ay kaane ak yooyu boisson laa ko yónnee moo gën de xale bu góor de kenn du ko yónni yenn yi mi nga sa njool ñëw na waaw ñëwal yow boo paree ma yónni la man tamit bàyyi sama papa ji ngay tooñ papaay may mun sa turoon doo ko tàngoon xol yal na ko yàlla jéggal jëndal ma ñaari 5 kilos ripaas ñaari mbuus léegi benn bi boo ñëwee rek sottil xooj bàyyi noonu xam naa bu ma jekkee fan yi dinaa jënd saako bu soobee yàlla bàyyi sama papa mi ngay tooñ xen ñii de maafe la maa fi piir maafe gi may xeeñ mi ngi sama yuur gi waaye de kaay ma xamale leen nag gis nga togg gu neex ki yëpp bañ ku ma takkal wujj rek ñaareel laay bañ de waaye ban takkal wujju yow ma ne la Afrique yaa fi daa ko togg ma ne la yow doo kuy am wujju ñii dem di ñaani kon yàlla na nu dee ci lakku xorom da ngeen koy wax ba pare dem def ko moo la def lan baax na te liñ ci xamul de maa fi di biiru xar laa ko defe biiru xar ak am solo biiru xar rek yow ba mu ku lay ñori neex laa it bëgg rek nga bëgg xam nga ngay bëgg rek salaamaaleykum waaleykum salaam góoru jàmm noo def yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm alhamdulilah ça va naka waa kër gi ñu ngi si jàmm kay alhamdulilah alhamdulilah xamee nga xamee naa ko kay waaw lan waaw moo ñëw du discuté marché yi ak waaw noo def maa ngi fi kay yaa ngi si jàmm alhamdulilah ana waa kër gi maarikàlla alhamdulilah dafa ñëwoon tey nag seet si moom dafa baax rek damaa bëgg rek loolu kay wallaay tey moom dama leen a yem seet si leen nag ba pare nag kaay ma diira leen nag gis nga moom mii làmmeñam daa am barke déedéet lu mu la ñaanal day dal ah waaw te yaa ngi fàttaliku Seydou histoire am mu la doon nit ñi moom daa waayam ji mu nekkal yàgg ak moom loolu daal mu teg koo takk ñaanal ko ndax mu tax ah loolu war naa mën a ne Seydou ñaanal ko waayam ji tax ñaanal ma comme que sa gémmiñ daa am barke ñaanal ma ci sama waa ji mu ñëw ak jàmm yàkkamti naa ko de
amin yaa rabbal amin amin yàlla yàlla nangu ñaan amin billaay soxla naa ko te nag tey daf maa wax lu ma neex ah dama ko ne yow fi mu nekk nii mbaa doo ma takkal ñaara mun ma xalaatu lii lan la Seydou jàmmkat bi Seydou yow sama Seydou ñu ëpp loxo di Seydou ci nii la ko xolam bi di def Seydou Seydou laa la xool ma jël ko garabam bi nii la ko Seydou Seydou xam nga ne xamoo dangay dóor yow laay waxal wuyu ma gis nga mu wuyu ne su mu naa ko ñëw lépp laa koy notal dama dugg ci ay noppam dégg nga li ma la wax dama bàyyi dara dégg nga lool leer na baax dimbali ma lii mooy lan bul tas sama njaboot yow danga may foye léegi ah yow ñaata yoon laa la woo téléphone di la xaar sama kër pour nga ñëw te ñëwuloo loolu foo ko teg yow laay waxal ma ne ñaata yoon laa la woo nga ni maa ngi ñëw te ñëwoo dinaa ñëw kañ ngay ñëw ah maa ngi yow tey démb la tey soog mi ngi nii laay mi ngi nii ma ko naan garab gi ko naanee nag day jóg naan dafa am Seydou lu muy def nii lu muy def nii laal Seydou Seydou bàyyi li ngay def borom njaboot du def lii laal la li ngay def du noonu li garaaw na de garaaw na kay daawul def ni bu daanee garab gi day dal de daana ko dal ah xaaral wuy ma woo médecin bi kay bul woo médecin bi du tax ma woo médecin bi faju tubaab faju lan la faju olof la am garab olof amuloo ay reen déedéet kii mosuñu koo jox loolu day naan garab bi rek war a ñu woo médecin bi laala kii dina dee ci xamoo déedéet lii ma gis nii du faju tubaab amoo këriñ wala doomu daal amoo ci benn boo ci am rek ñoom ñaar nga indi boo ci am rek dimbali ma la laajal maxu pay saa bu ma bëggee ñëw rek am ay contrat laaju ma maxu pay lii du yëfi maxu pay lii sama yëf la man ak yow Seydou yaa ngi fàttali ko ah ba nga ma bëggee takk ma nekk xale bu ndaw 15 ans 13 ans laa am Seydou nga bëgg maa takk sa yaay nit du ci dal faaw nga takk sa mbokk ba pare sama yaay gaañu na ko yàlla yërëm na ko yàlla yërëm te yéexuñu ñun ñi fi des dama sëy man ak yow dafa jot il est temps yaa ngi dégg li ma la wax boobu ba tey maa ngi toog di xaar xamuloo ku lay raay nag ku xolli góom bi nga xam waxuma ndànk tey loo gis ci man rek ma la dinaa ñëw di nga ñëw dinaa ñëw wóor na waat ko fi nga toog bilaay tey doo dóor maay dóor am di nga ñëw dinaa ñëw naa la xaar boo ñëwulee ma def ci yow lu bari doomu daal laa am naas gis nga ca ñoom maam nii lañ daan def su musaana taw ba nawet bi jeex dafa am xon guy génn léegi nag bu boobaa dañuy róon xale yi bu njëkk woon nag lampe tempête lañ ko daa defee waaye nag boo amee doomu daal ba day baax na moo tax ma defal ko lii baax alhamdulilah rabbil alamin lan la dara lu xew dara jàmm ak salaam doo nga xew dara dara jàmm dong la jàmm dong la lan moo dara du dara jàmm dong la dara yaa ngi ci jàmm rek alhamdulilah maa ngi si jàmm man dara jotuma yaa ngi doon bëgg tiitale tiital la santal naa la bu baax a baax moo ma dimbali mais kii ñi ngi waxtaan ba léegi yaa rien du tout yaa ngi man dara jotuma yaa ngi jaboote ñun ñëpp nag lépp mën naa ne waaw doo yëg añ bi mun a am yow jàmm rek ngay am dara du la dal tànk maa ngi dund baal duma la baal dikk rek aduna botunda
say